faslu li ab dog la fil imaani ci gëm bil kutubi ca téere al munazzalati ya di ñu wàcce xal la mën naa yal nanu xamal allahu yàlla taxalaa kawe na asraaraha seeni mbóot bi jaahi sayidna daraja sunu sang muhammadin muhammad sallallahu alayhi wa sallam day dugg ci nit ñi gëme nag téere yi ndegam weesu nga yàlla weesu malaaka yi kon téere yi moo ci topp ndax ba sunu boroom ne kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la ca teg kon nag téere yi naka lañ koy gëmee moom lay bëgg a wax mu ñaan yàlla xamal nu secret yi nekk ci téere yooyee ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam imaanukum seenu gëm bil kutubi ca téere ya al munazzalati ya di ñu wàcce tasdiqukum mooy seenu dëggal bi annaha ci naka ñoom munazzalatu lu ñu wàcce lañu min rabbikum tukkee ci seen boroom wa annama ak naka la nga xam ne fiiha nekk na ci ñoom jamihan mbooli seen xàqun dëgg la yadullukum goog da leen tegtal xalaa qawlil badihi ci waxi aji fent mindee fi nee na gëm téere yi moom mooy nga gëm ne wàcce téere yi ci boppam lu am la te it mboolem la nekk ci biir téere ya dëgg la gu bàyyi ko fa yàlla yàlla bëgg koo jottali ay mbindeefam jaare la ko nag ci ñooñee mu yónnee kon na ngay gëm wàcce gi gëm ni itam lañu wàccee dëgg la wal ba'du lenn ci téere yi unsila wàcceef na ko fil alwaahi ci ay alluwa kama ba'duha nit nga xam ne lenn ci ñoom sama yëkkatikoona bi alsunil amlaaki ci làmme ñu malaaka ya na am na ci téere yoo xam ne dañ ko wàcce mu nekk ci alluwa ñu bind ko ca mel ni tawreet bi ñu wàccee ci Muusa alayhi salaam moom ay alluwa la ñu wàcce ko ci moom ñu di ko jàng yenn yi téere yi des nag moom nekkutoon ay téere yu ñu mën a jàpp di ko jàng Jibril moo daa ñëw di ko sax yonante ba gannaaw ba ñu farlu ci bind ko nag ba mën a am yax ba di ko yokkalante mel ni alxuraan ji dañ ko daan sax yonante bi sàkk ñoo xam ñoo koy bindal ñu mujj na ñu boole ko nag ba mu def benn téere nekk ci wenn feggu waxadduhaa seenub lim xadun téeméer la ak ñeent bi daalin ci daal muhammadin guddi guñ neenal wal xaafi ak xaaf indal xolamaay fa way xam ñi alkumbali ña di way mat limub téere yi yàlla masa wàcce ci ay yonanteem xaaf ak daal la xaaf mooy téeméer daal mooy ñeent kon muy téeméer ak ñeent fa unsilat wàcceef na yaawun fukk xalaa abinaa ci sunu baay te mooy aadama su ma xam sonon topp juróom fukk xalaa siisa ci siisa ibnihi kay doomam su ma laamun topp fanweer xalaa idrisa ci idris wa yaawun ak fukk xoqi la boobu xelloof na ko xalaa xalilihi ci xaritam ba as saadixi kay aji dëggal yaana sun maam aadama amoon na fukki téere doom ji ñuy wax siisa nga dégg ñu leen wax soose tur woowu lañ jël siisa mooy soose yi ngay dégg soose njaay soose gay noonu siisa moomu doomi aadama la yàlla wàcc woon na ci moom juróom fukki téere idris amoon na fanweer xaritu bi yàlla bi ibrahim amoon na fukk dina boo ko boolee téeméer lay doon ndax fukk ci aadama juróom fukk ci doomam siisa juróom benn fukk lay doon fanweer ci idris mu juróom ñeen fukk ci xaritu bi yàlla ibrahim mu daal doon téeméer ba tax mu ne fa haasihi lii alxaafu mooy arafu xaaf wa maanaam mooy téeméer ba wa xarfu daali arafu daal wa nag moom yazharu dana feeñ ramsuhu junjëm ba xalaa tawaalin ci toftaloo arafu daal yi nag moom nee na moom la ñu bëgg a andi waxal la turi téere ya moom ràññi ko fi yow ndax yee moom waxuñu woon turi téere yi waaye yent yi moom ngay far xamaali seeni tur bu baax a baax tawraatuha tawreet seen qad ihtawaaha làq na ko muusa kamaxtawaa naka làqe xiisa al injil xaqan ci dëgg-dëgg suma saboor topp saboor baana feeñ na li daawuda ñeel daawud suma xawaa topp làq sayduna sunu sang alfurqaan te mooy alquran ji rek sunu sang bi nag muhammadun mooy muhammad afdalu xalqillaahi mi gën ci mbindeef yàlla yi bilaa dara dul njël benn déng-déngi wala sitibaahin du caageenu lënt alayhi yàlla na doolee nekk ci moom min rabbil waraa tukkee ci boorum mbindeef yi xayru salaatin gën ci dolli teral suma alayhim topp yàlla nekk ci ñoom ñëpp itam waxalaa kullil hudaati ak ci mboolem way jubal ña wala ak ci mboolem way jub ña dafa wax ne ñeent téere yi moom benn bi moo tudd at tawraatu yàlla wàcc woon ko ci Muusa alayhi salaam benn bi tudd al injilu yàlla wàcc woon ko ci Isa alayhi salaam benn ba tudd az-zabooru yàlla wàcc woon ko ci Daawud alayhi salaam bi ci mujj nag mooy alquran ji nga amee koy wooy alfurqaan alquran
al zikrul hakim at tanzil al mushaf al kamil mu bari ay tur lool moom mooy bi wàcce ci yonante bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muhammad dane moo gën ci mbindeef yàlla yi amul benn déng-déngi amul werante yal na ko yàlla doole saxal teral moom mboolem mbokk yonante bi yépp ak mboolem ñi doon jéem a roy ci ñoom di jéem a jubal waxat di jaraa daw na ak tafsilu teqale ga fi imaani ci gëm nga ay doon ba tey bi haaj ñoom téere yi hind dawil xirfaani fa waroom xam nga ba tey nee na ni nga waxoon ci malaaka yi am ci ñoo war a gëm ci ràññeel jàpp ne ay malaaka lañ jàpp seeni tur ràññeel leen ci gëm ba tey fii téere yi noonu la demee am na ñeenti téere yoo xam ne mooy yi nga weesu léegi day aajowoo nga xam seeni tur ràññeel leen jàpp ne ay téere lañ yu yàlla wàcce woon gannaaw ba nag boo jàppee ne yàlla wàcce woon yeneen téeméeri téere rek yu bokk te ñeent yooyu rek mu daal doy téeméeri boobee mu du aajo ngay jéem a xam tur ak dara dara moo tax mën naa fa wajja ba war na ak tafsilu tàqale ga fi daali ci daal ga fi daali ci ñeent ña faqat dong ñeent téere yi rek muy at tawraatu al injilu al zabooru al furqaanu ñeent yooyu rek lañu war a gëm ci ràññeel ci mboolem téere yi laa fi ba wax yi du caag yéenu ci way des ya des moom du aajo nga gëm leen gëmu ràññeel faltu nabbi na nga yee za xalatin boroom njuumte yeexal ka yewut nekk ci njuumte ndax mu génn ci njuumte la loolu daaneel way la wakkulu mën képp koo xam ne ankara weddina chey an mbir xad sabata moom sax na mina darurati ci lu péng la maanaam ci lu fés la allati la nga xam ne xaddon li mat xameef na ko fa kaafirun kon ab yéefara la nee na képp koo xam ne moom daa weddi ci lislaam loo xam ne daa leer nañ ñëpp xam ne ci la ne na weddi waru julli wala waru asaka wala waru ramadan ak yu demee noonu dañuy jàpp ne kon moom daa weddi bu fekkee nekkoon na ci lislaam itam murtat na dañ koy wax mu tuub gëm delluwaat ci lislaam su ko nag wut matee ñetti fan rek ñu rey ko amal lët yi ndaal la nga xam ne nag lam toox la man xamee fu ko daruratan muy lu fees péng fa mënintamaa ko askanu li nukkuri xaa jëm ci ak weddeem falay sa bil kaafiri du ab yéefar balli fi nekk yoxal la mu def na ko xamal daa xamul rek kon yoxal la mu def na ko xamal hazali allazi mooy la nga xam ne naqalahoo toxal na ko man gaaña nga xam ne xalimoo xam nañu nee na ku wedd ci lislaam loo xam tax ko fese noona daa xaw a làqu ñu bari xamuñu ko te mën nañu ko bañ a xam ku wedd lu mel noonu dañuy jàpp ne nga xamul rek ñu xamal la waaye du tax nag ñu jàppe la ab yéefar yenn téer yi dañ koy misaale atte bi ñu atte ci miraas ne sët bu jigéen bu fi nekkee doom bu jigéen digg ba day am genn wàll moom mu am suddus ab juróom-benneel loolu daa xaw a làqu lu mel noonu nag ku ko weddi woon loolu amut bëgg ko weddi dañuy jàpp ne nga xamul rek ñu xamal la waaye du tax nag ñu jàppe la bu yéefar wala ñu lay jàppe ko murtad déedéet waaye loolu misaal rek la ci